gaaw leen gaaw abonné ci seen bii di Tapha Production ndax Tapha Production si li leen neex rek lay ñëw jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. bokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fan yi ñu jàll ñoo ngi nekkoon di waxtaane xilaaf ak sayidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. ñu demoon ba toll ci fi mu waroon a yokke jàkkay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madina. kon nu fas yéene yeggale liggéey bi ci jële ko ci foofu yi nu tolloon. kon sayidina Umar bokk na ci ay liggéeyam yàq li jàkkay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax xam nga ne Abubakar ittewoo gu mu ittewoo woon xeex ak ñi murtat booleeg xilaafaam gu gàtt tax na ay yëngutoom jëmutoon ci xalaata dolli jàkk ci. bi Seydina Umar toogee la wax ni dama bëgg a yokk jàkk ci, te su ma déggutoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni warees naa yokk jàkk ji duma ci dolli dara. kon Umar mi ngi yokk jàkk yi yonent bi ci Madina ci atum 12 ci gàddaay. Umar bi muy yokk jàkk ji dafa jënd kër yi wër jàkk ji ba mu des kër al Abbas ibn Abdul Muttalib ak néeg yi soxna yonent bi dëkke woon. bi mu desee kër yooyu mu wax Abbas ni ko yow Abal Fadli, jàkk ji day xat na ci jullit yi te jënd naa kër yi ko wër ba mu des sa kër ak kër gi yaay jullit yi dëkkee muy soxna yonent bi. bu dee kër yi soxna yonent bi dëkke moom xel daju ko, waaye nag sa kër dama bëggoon nga jaay ma ko ci noo ko bëggee, ma jënd ko ci baytul maal yàq lil ci jullit yi seen jàkk ji. Abbas ni ko loolu duma ko def. Omar ni ko tànnal benn ci ñett yi ma lay wax, benn nga jaay ma ko ci lu la neex ci baytul maal, wala ma daggal la fu la neex ci dëkk bi tabaxal la ko ci baytul maal, wala nga sarax ko jullit yi ñu yàq leen ko seen jàkk. Abbas ni ko déedéet, benn ci yooyu duma ko def. Omar ni ko kon seetal ku la neex mu àttel. Abbas ni ko nañ dem ci Ubay ibn Kaab mu àttel. ñu daal di ànd ba ci Ubay. bi ñu ko nettalee xissa bi, Ubay ibn Kaab ni leen bu leen neexee de mën naa leen nettali hadis bu ma dégg woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. man de déggoon naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni yàlla dafa wax yu woon yonente yàlla Daawud ni ko tabaxal ma néeg boo xam ne dañu ma fay tudd, daal di koy won fa mu ko war a def muy baytul muqaddas. waaye ca benn koñ ba da caa am fu dugg ci kër benn waaye bu bokk ci waa bani Israël. Daawuda sàkku ci waaja mu jaay ko kër ga, waaja bañ. Daawuda xelam dem ci mu bëgg a nangu kër gi ci doole. yàlla wax yu ko ni ko maa ngi la digal nga tabaxal ma néeg bu may tudde, nga bëgg cee dugal fukk alal jàmbur, te man de sama mbir fukk alal jàmbur bokk ci. li ma lay faye nag mooy tabax gi ma la ko doon tabax loo sax bàyyi naa ko, kon doo ko tabax yow. yonent yàlla Daawuda ñaan ni kon ni boroomam kon nga may ma bokk ci samay doom kenn ci ñoom tabax ko. mu ni ko waaw, kenn ci sa doom koy tabax waaye doo ko tabax. kon loolu la ko yàlla faye ci bëgg gi mu bëggoon a jël alal jàmbur dugal ko jël. yàlla daf ko faye xañ ko tabax gi mu ko naroon tabax.
bi Ubay ibnu Kaab waxee loolu Omar poñe ko ne ko yow maa ngi la andil mbir nga andil ma mbir ma ko gën a tar ni ko lii nga wax nag da nga ci gën di koy poñe wamat ko bañ dugg ci jàkk yonent bi bañ dugg ci jàkk ci mu taxawal ko ci benn géew bu ay saxaaba toogal mu ni leen kan ci yéen moo mas a dégg yonent bi di wax ci mbirum baytul muqaddas ci ba mu koy tabax ba Daawuda kenn ci ñoom ni ko man de dégg naa ko keneen jóg ni man de dégg naa ko mu daal di bàyyi Ubay daal ci koy bàyyi bi mu ko bàyyee Ubay wala ba di ko jàkkaarloo moom ni ko ndax yow Omar ndax danga may tuumaal ci fenal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Omar ne ko déedéet yow Abal Munzir tuumaalu ma la waaye dama bëgg hadiis yonent bi doon lu feeñ lu leer waxee la Omar waxee Abbas ni ko kon demal dootuma la waxati dara ci sa kër léegi Abbas ni ko ginnaaw wax nga loolu nag kon kër gi sarax naa ko jullit ji bis ni ki tey nga yàkkali leen ci jàkk ji waaye nag boo bëggee dox ak man ci doole nag di xuloog man loolu moom kon sama kër du ma la ko jox bi mu ko nangoo saraxe noonu Omar daal di koy rëddal kër ca Az-Zawra jël ci baytul maal tabaxal ko kër ga Omar bi mu liggéeyee jàkka ji dafa wut ab béréb ci peggu jàkka ji bu ñuy wax albatxa daal di wax mbooloo mi ne leen ku ci bëgg a wax waxi caaxaan mbaa nga bëgg a sadd ay woy mbaa nga bëgg a wax ca kaw na nga génn jàkka ji dem ba ci yaatu bii jële nañ ci Omar ibnu Xataada radiallahu anhu mu wax ni Omar dafa mas a dégg ay commerçant yu nekk ci biir jàkka ji di waxtaane seen commerce di waxtaane seen mbiri àdduna Omar ni leen jàkka ji dañu ko tabax ngir di fi tudd yàlla bu ngeen dee waxati mbirum commerce mbaa ngeen di wax mbiri àdduna dem leen ba ca Baqiya Omar daana tere ku yëkkati kàddoom ci jàkka ji ba ku ko masaan def mu yar la mu caw la Omar noonu la yokkee jàkka yonent bi loolu mooy xew-xew ya amoon ca yokk ginnaaw bi Omar xalaat na ni masjidul haram te mooy jàkka ja nekk ca Makka it warees na koo yokk biñ ko war a yokk mu dem jënd kër yi ko wër daal di koy mabbu boole ko ci jàkka ji mu am ay kër yu sës ci jàkka ji waaye ba ñu ko ittewoo seeni borom dañoo gàntal ni ñoom jaayuñu seeni kër waaye Omar am na nu mu doxee ñoom dañu leen yéen nag na ngeen xam ni ci ëttub Kaaba gi ngeen dëkk fi ngeen tabax seeni kër te ëttub Kaaba gi moomu leen ko daal di xayma kër yi ba xam la muy jar mu jël njëgga dugal ko ci biir Kaaba gi daal di mabbu kër yi ni buñ soxlaa ci seen njëg ni ñu leen ko jox bañ demee ba amuñu pexe ñu ñëw ne nañ leen jox njëg gi ñu yëkkati njëg jox leen ko ñooñu noonu la doxee ak ñoom radiyallahu anhu waaye ku jàng doxeenu Seydina Omar xamit ak maandu teeyam ci alali jàmbur da nga xam ni nii mu jëflantee ak ñii xam gum xam njariñul mbooloo mi ak ittiwoo gum ittiwoo njariñul mbooloo mi moo tax mu doxee noonu waaye du njariñul boppam tegu ko it ci bakkan kon nañ xool maandu ko Omar ci alali jàmbur Omar am na dir bu yàgg du lekk ci baytul maal du ci jël dara dir bu yàgg doon na ko xalifa du jël dara ci baytul maal di ko jëfandikoo ba mujj mu am jafe-jafe ci wàllu dundam daal di yónnee ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diisoo ak ñoom ni leen mbirum jullit yi day itteel na ma ba la ma daan liggéey mu jëm ci sama ittee bopp mënatuma ko léegi xool leen lu ci yàlla ma war koo jël ci baytul maal Sayyidna Ali ni ko añ ak reer sañ nga ko ci jël Omar jàpp ci wax jooji di jël lu toll ci ab añam képp akub reer jël nañ ci Ibn Omar radiyallahu anhu mu wax ni Omar bi muy aji ci atum 23 ci gàddaay dafa dundale ci biir aj gi dépensé na ci fukki dinaar ak juróom benn waaye daf maa wax ni ma yow Abdullahi ëppal nañu ci alal ji de fukki dinaar ak juróom benn moo doon fere yim fere ci aj gi waaye loolu dafa bari ci moom bam ni Abdullahi ëppal nañu ci alal ji Omar bind na bataaxel Xusayfa ni ko nit ñi jox leen
li ñu am ci wërsëg maam wërsëg wi li ñu leen ci war di jox li ñu leen ciy jox kenn ku ne wàllam na nga ko jox. Xusayfa bind ko ni ko jox naa leen ko waaye dafa des lu baree bare. Omar bind ko ni ko loolu fi des xéewal la gu leen yàlla xéewale. Omar moomu ko ak njabootam moomuñu ko kon seddale leen ko. mel ni kooku Omar dox na ko bind boo xam ni kuñ dénk alal ci alali jullit yi rek war ngaa jànge ci Sayyiduna Omar ci doxin woowu yi xam ni alal la jot mbooloo ñoo ko moom nga di ci doxe ak ragal yàlla di ci jël sa cër la ci des nga bàyyeel ko fi seeni borom. kon loolu ab bind la ci képp kuñ dénk ak kees alali peuple bi nekk ci. Omar bu muy def diiwaan bi dafa diisoo ak jullit yi ci ni leen alal ji bari na fi ana nu ñu ciy def. Ali ni ko li nga war a def mooy at mu jot nga dajale li fi nekk lépp séddale ko bañ ca téye dara. Ousmane ni ko man de gis naa ne alal ji bari na ba boo ko doon séddalee dana daj nit ñi waaye boo leen bindu leen ci benn carnet ba xam ñi jël ak ñi jëlu de am lënt dana ci am. ka ñuy wax Walid ibn Hisham ni ko man de yaa amiral mu'minin demoon naa Saam gis naa ne buuri Saam yi ñoom dañoo gut lu mel ni kaye bu ñuy recenser nit ñi ñenn ñu ne ñu def leen ay groupe yu bokkut léegi tey ngaa def lu mel noonu. Omar daal di jël xalaat boobu daal di woolu Xaqil ibnu Abi Talib ak kañuy wax Maxrama ibnu Nawfal ak Jubayr ibnu Mut'im te ñooñu ci ñi gënoon a xam askani Xuraysh ni ci lañ bokk. Omar ni leen bind leen nit ñi nañ leen recensé ñenn ñu ne ña bokk wàccuwaay ñu ne ngeen boole leen béréb bu wet guñ féete. ñu bind tàmbalee ci bani Hashim di banu Hashim jeexee ñu toftal ci Abu Bakar ak waa këram ba ñu noppee ci moom teg ci Omar ak waa këram biñ ñëwee woon ko ni ko nii lañu ko tërale waaye Omar bi mu xoolee ni leen nii laa ko bëggee woon waaye nag jëkke leen ñi gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seet ña ko gën a jege ngeen sësale ca ña ko gën a jege ndax ngeen mën a teg Omar palaasam teg Omar fa ko yàlla teg. noonu ñu ngi doon rëdd diwaan boobu te mooy carnet yi ñuy recensé nit ñi ñu ngi ko defoon ci weeru muharram ci atum 2 fukk ci gàddaay. ñu jëkkee bani Hashim di leen woo teg ko ci kaw ni nit ñi gën a jegewante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. buñ gisee ñoo xam ni ñoo tolloo nuñ jegee yonente bi mu jiital ñi jëkk a jébbalu si. noonu la doxee ci ñoom ba ñu jege yonente bi ci ak mbokk jeex ñu ñëw ci lansaar yi te mooy waa Madina. biñ tollee ci war a bind lansaar yi daal di laaj ni ana ku ñuy jëkk ci ñoom. Omar ni leen na ngeen tàmbalee ci njabootu Saad ibn Muaz al Ashhali ña ko gën a jege ci mbokk ngeen toftalee ko noonu ku ko gën a jege ngeen sësale ko ci di ko sësale noonu ba lansaar yi jeex. biñ leen bindee ñoom ñëpp bañ xam ni muhaajiroona yaa ngi nii lansaar yaa ngi nii ñenn ñu ne fañ war a féete ci carnet bi ñu féete fa. Omar seet nu muy seddalee alal yi ci nit ñi nga xam ni ñoo jëkkoon a jëblu ñooy ëpp ay cër. ñi nga xam ni fekke woon nañ béréb bi xare yu mag yi ba tey ñooñu ci ñi ëpp ay cër la ñuy bokk. bi muy seddalee mi ngi tàmbalee ci ahlu Badar nga xam day jiital ñi fekke woon Badar ci muhaajiroon yi ak lansaar yi kenn ku ne mu cëral la 5,000 dërëm yoo xam danañu la ko jox par at mu jot kenn ku ne ci ñoom danañu ko jox 5,000. ñi nga xam ne dañoo gàddaayoon dem Éthiopie ak ña fekke woon xareb Uhud kenn ku ne ñu sédd la at mu jot 4,000. ñi nga xam ne ñooy doomi mag ñi fekke woon Badar ñu sédd leen seeni doom kenn ku ne dañuy xam sax njaboot nañu toll ku ci ne ca gone yooye ñu di la jox 2,000 par at ba mu des Xasan ak Xuseyn
ñooñu ñoom da leen a yéegal ci seen baay ngir jege gi ñu jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku ne ci ñoom mu warlul la juróomi junni ci baytul maal par at. Abbas ibnu Abdul Muttalib xam ngeen ni baayu taxu yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jébbalu woon ci jamono yi fatxu Makka bi ñuy bëgg a fatxu Makka waaye teewut Omar yéegal na ko ci ña fekke woon Badar ngir jege gu mu jege yonente bi warlul ko juróomi junni ci at mu ne. ahlu Badar nag kenn ëppalewu leen ab cër ku dul soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu ñoom ku ci ne jigéen ju ci ne warlul nañ la fukki junni ak ñaar par at. ñi nga xam ne dañoo gàddaayoon ñëpp ñu fekk si jullit yi Madina jëkk fatxu Makka yit ku ne ci ñoom warlul nañ la ñetti junni par at. ñi nga xam ni biñ fatxoo Makka la ñu jébbalu ku ne ci ñoom ñu warlul la ñaari junni par at. ñi nga xam ne ay xale lañ yu ndaw yu bokk ci doomi muhaajiroon yeeg lansaar yi mu jox leen cër yu mel ni cër yi ñi jébbalu woon ca fatxu Makka te mooy ku ne dinañ la jox ñaari junni par at. dañuy wax Omar ibnu Abi Maslama ak Zayd ibnu Haarisa ku ne ci ñoom jox nañu la ñeenti junni lañu daan jox par at ngir ni ñu jege woon yonent bi maanaam ni ñu ko jege woon ci fonkel gu mu leen fonkoon. noonu la Omar toppee nit ñi ku ne mu cëral la ci kem martaba ba nga toll ci diine dem ba ñuy xool danañ xool ci cëral yi nit ki na mu ëppee moroomam lu mokkal ci alquran di xool nañu sooboo jihaad ji maanaam kenn ku ne na nga fekkee béréb yi yonente bi son doon woote ñëpp lañ seete woon martaba yi ci foofu la ko Omar tegoon ba kenn ku ne luy sëb cër mu jox la ko. bi nga xamante ne ñoo ñëpp jàll nañ nag ñi des ci jullit ñi ñëpp mu sóob leen mel mbedd kenn ku ne ñu jox la ñaar fukki diinaar ak juróom par at. noonu dem na ba xale yi ñu daan for ci mbedd mi sax kuñ ci for xale buñ for ndax xam ngeen ni loolu yàgg na ci adduna bi nit ku def ak lexoor ba am ca doom rus nit ñi di ko gis mu dem sànni ji ko ba ca xale yooyu ñuy for Omar da leen di dogalal téeméer par at ci baytul maal ngir ni dañ leen ci warlul seen dund ak ña leen di nàmpal ña leen yorit mu daan leen dénk ni leen na ngeen leen di toppatoo bu ko defee seenub dund ak la aju ñoom lépp ñuy ñëw baytul maal di ko fa jël si. kon gis nga ne Omar moo jëkk a am xalaat ci xale yi ñuy for ci mbedd mi ci taxawu leen ak yar leen ba wutal leen ab cër ci baytul maal boo xam ni dañu leen ci toppatoo. di seet xale bi saa nu mu gën a màggee lu gën a dolli ko ci ay atam ñu gën a yokk lañu ko daan jox ci ab dund ba na muy tolloo ci war a mën a liggéey. jamono bu ne mu daan wax ne nañ jëflanteeg ñoom jëflanteewu yiw. te xam ngeen ne arab yi ci jamonoy jaahiliya dañu daan fab doom yu jigéen ñi di leen gas di suul ñuy dund ngir ragalu ñàkk ak ragal gàcce loolu gàcce doon ci ñoom. kon nañ xool dig woowu dox diggante kii fab xale bi di ko gas di suul muy dund ak ki nga xam ni dafa am ci ñoom yërmande ak ñeewant ba warlul leen ci baytul maal weer wu dee ñu am lu ñuy jël si ñu leen ko toppatoo. loolu ngir xam ni rek ci doomi xeet wi lañu kon xàjjale gu rëy dox na foofu ci diggante la ñu daan dund jëkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ak li ñu sos di ko dund ginnaaw bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woote ba ñu wuyu ko. waxtu woowu wi Omar di xalaat ñi ñuy for ci mbedd mi di seet nuñ leen yare ak nuñ leen dundale ak nuñ leen toppatoo jamono boobu adduna bi seqee guñu benn jéego ci am xalaat ci ñooñu nga xam dañ leen di for ci mbedd mi dañ daan dee ci mbedd yi akub xiif di dee ci mbedd yi ngirub sedd ku ci dund ci ñoom it jëflante bu ñagas la nit ñi di jëflanteeg yow ba da ngay yëg ak manquité ci sa bopp. ba ci Europe sax bëkk jëm boo njaay ci fukkeelu xarnu ak ñaar lañ door a xalaat ay kër yu ñuy sos ngir di toppatoo xale yi ñuy for ci mbedd mi loolu bëkk jëm boo njaay la ko européen yi sax door a xalaat. kon islaam
jiitu na adduna bi ci yu bare bari yoo xam ni bu ñuy wut royukaay dong dem di roy ñeneen mën naa ñàkk ci nun ndax luñ war koon a roy rek am na ci sunu biir. kon loolu it na ci jullit yi bàyyi xel luñ gisul ci doxeen wu rafet nañ xam ni seenu xam-xam moo fa àggul ci xam histoire islam waaye islam lu mat sëkk la mankiwul dara bañ war ko jigaane. kon bokk na ci lii leeral maandu teg Omar ci alali jàmbur ba tey wax ji mu wax ni man de alal ji ñu ma dénk muy baytul maal maa ngi ko jàppee ni alali jërim su ma doyloo su ma amee lu ma jàpp du ma ko laal dama ko fi bàyyee su ma ko aajowoo jël ci lu tolloog li ma aajowoo te su ma ko amee fay ko. Omar noonu la daan doxee ci baytul maal muslimin doxewu ci rek doxeenu maay kilifa gi ñu ma neex laay def te li may def kenn du ko lijjanti. Omar xelam mësta toq ci mu jël dara ci baytul maal luñ ko digalut ak loola lu mu tuuti bokk na ci am na benn bis mu ñëw ba ci mimbar bi te fekk ne booba dafa am tawat ju ko dal ci yaramam ñu xamal ko ni ko lem baax na ci daal di ko ni am na benn potu lem bu nekk ca baytul maal waaye dafa ñëw yéeg mimbar bi daal di wax ak jullit yi ni leen dama soxla woon lem ñu xamal ma ni ma am na benn potu lem bu nekk baytul maal ma di leen laaj nag bu ngeen ma ci joxee ndigal ma jëfandikoo ko bu ngeen ma ci joxul ndigal nag araam na ci man ñu jox ko ndigalul jëfandikoo gi. kon loolu képp kuñ dénk alal muy la tàmbulee ca kaw moo xam kilifa ak réew la moo xam ku ñuy tudde ab ministère la moo xam ku ñuy tudde ab gouverneur la moo xam ku ñuy tudde ab préfet la wala ñu di ko tuddee sous-préfet wala ñu di ko tuddee président communauté rurale mbaa ñu di ko tuddee ab chef de quartier ku mu ci mën a doon rek bu ñu la dénkee alali jullit yi war ngaa bàyyi xel ni dénkaan yi ñu la dénk la moomoo ko nga doxe ca doxin woo xam ni danañ ci xamee sa ngëm diine loolu lu mat di bàyyi xel la ci jamono bu ne. gaaw leen gaaw abonné ci seen bii di Tapha Production ndax Tapha Production si li leen neex rek lay ñëw jërë ngeen jëf.